asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaar ñeel kii di Ousmane Sonko. Tribunal d'instance bu Dakar le 12 décembre lay àtte mbirum Ousmane Sonko ñeel génne gi nga xam ne nag génne woon nañ ko ci liste électorale bi. ci fàttali nag le 12 octobre tribunal bu Ziguinchor daf ko joxoon dëgg xamle ne génne bi ñu ko def ci liste électorale bi jaarul yoon waaye nag état def appel waa Cour suprême le 17 novembre ñu neenal àtte bi sàkku ñu àttewaat ko sa tribunal d'instance bu Dakar. ci fàttali parrainage bi le 26 décembre lay jeex te lu mën a tukkee ci àtte bi ñaari wàll yépp mën nañoo def recours ci Cour suprême.